Thierno Lo ni gouvernement bi mu génnee li génn ci accusation lu dëggu la li sole si kay mooy ñi ci doon ay responsable nañu afficher seen bopp parce que nag lu toll ni gouvernement mënut a génn ak techniciens yi ñu àndal yépp ci wàllu liggéey jël lu mel noonu ci tuuma tekk ci kaw yi nit te amul lu ñu firnde te itam amuñu fu ñu ko teg ñu teewlu kàddu yi Thierno Lo ak Pa Ousmane mi ngi doon defee waxtaan wi ca Sans Limites. Ça a eu un bilan positif en termes d'infrastructure, mais je ne suis pas porteur, comme tu l'avais dit tout à l'heure, de sa politique de malgouvernance, de son bilan immatériel. Oui, mais beaucoup de gens ànd nga ak ñi wax ni dañ ko war a wóolu, il doit faire face à ses responsabilités. Président Macky Sall dañ ko war a àttelu. am na domaine yoo xam ni. Amadou Ba naka noonu. surtout ci li ñu mujjee wax démb waaw. Moustapha Ba ba tey dégguñu leen. Abdoulaye Daouda Diallo ba tey dégguñu leen. ci li ñu leen tuumaal barki Dembo Ndiaye. Ousmane xam nga lan laa la bëgg a leeral. Le Premier ministre Ousmane Sonko n'est pas un singleton. C'est un élément d'un ensemble. Et il a une lourde responsabilité parce qu'il est serviteur de la République, moi le président Diomaye. Il faut que les Sénégalais sachent. Oui. Le président de la République, le Premier ministre, leur ministre et le directeur sont des serviteurs de la République. Cette notion de serviteur de la République, c'est quelque chose dans nos débats et dans nos principes de gouvernance. Oui. Ils servent la République, ils sont payés sur nos deniers. Oui. Sous demain, les fonctionnaires de l'État du Sénégal n'est que sous sa responsabilité, moi encadré l'en. Oui. Je pense que au nom de la responsabilité, de la fonction, wërte monotok adressé à la communauté internationale ak la communauté nationale di wax lo xamni li leeru ko ak liggéeyuñ ko. Ce qui veut dire qu'aujourd'hui le problème il est très profond. Parce que tous les fonctionnaires, que ce soit les gars de la statistique, que ce soit les fonctionnaires qui sont au niveau du ministère des Finances, que ce soit ceux qui sont au niveau des impôts, des domaines, toute la chaîne sont concernés par le problème bi le président Ousmane Sonko wax. Ouais. Personne ne doit échapper. Personne. Personne. Moi, je ne cite pas de personne. C'est-à-dire que nous citer peut-être que des responsabilités. C'est des responsables. C'est des responsables. Parce qu'aujourd'hui, vous ne pouvez pas venir dire ces choses-là sans pour autant qu'il y ait la responsabilité du ministre de l'économie, du président de la République d'abord, pour commencer, le président de la République, qui fait des arbitrages, qui doit suivre notre économie, qui nous engage, il est le premier responsable. Le reste, c'est ceux à qui il a délégué des positions de pouvoir, à commencer par son ministre de l'économie et des finances. Si nous parlons du ministre de l'économie, il y a des directions au niveau du ministère des Finances. Il y a les gars de la statistique. Nous li ñu génné di ko tuddee ne mooy politique économique et financière du Sénégal. Kon ku ci nekk comportement bañ ko dénk war nañoo dem foofu woo ko mu ñëw ñu laaj ko yow fii yow lan nga def ci lii nga xam ne bi mi ngi am suñ ko defut tànn ci ñaar mbaa ñett ça va être une opération comme la CREI avec Karim Wade. Et ils n'ont pas le droit de faire ça parce qu'aujourd'hui il y a énormément d'enjeux en cours. Il est vrai qu'à des moments donnés de la gestion d'un pays, on doit avoir le courage de faire l'état des lieux. Et contrairement à ce que certains disent, il est vrai que la note du Sénégal va chuter, il est vrai que nous allons entrer dans une zone rouge. Il est vrai que Sénégal, dinañ gis ne bailleurs yeeg yooyu seen fi ñu war a teg seen tànk pour ñëw investir Sénégal dinañ xaw a reculer tuuti nit ñu noté woon ci li ñu yaakaaroon ne noonu la suñu économie rafetee. Foofu note boobu dina wàññeeku mais li gars yi war a xam mooy. bu amee un régime bu am courage am fit def l'état des lieux tout le monde doit appuyer et tout le monde doit saluer. Et les bailleurs vont se dire que voilà un gouvernement qui est responsable, qui a trouvé une situation bu baaxul. On va redéfinir des conditions pour ànd ak ñoom pour que ñoom ñu redémarrer parce que ces gens-là peut-être suñu dikkee lii ñu gis ba fustigé ko peut-être duñ ko def buñ ko defut jaarale réew mi ci yoon nous irons vers le développement pour ne pas parler d'émergence. Oui d'accord mais ba tey taxul nga wax ñu waaw suite bi ci ñi nga xam ne ñoom la ñu incriminer. li ngay wax nii xam nga ñan ñooy les principaux responsables aujourd'hui c'est le président Diomaye et le premier ministre Ousmane Sonko. ñoo fi wax transparence ñoo fi génne une situation désastreuse du Sénégal. dama leen di wax il faut qu'ils aient le courage d'aller jusqu'au bout. te soog pour ñu mun ko am. D'abord il faut qu'on aille jusqu'au bout ça veut dire que na ci nit ñi jàpp ñëpp exiger la transparence et puis affaire bi ñu def ko de façon juste comme le ministre de la justice l'a dit
il a dit que la présomption d'innocence existe, mais tous les dossiers dinañ ko jox aux juges qui ont une responsabilité historique pour que ñu teg affaire bi ci yoon ku lekk alalu Sénégal nañ la teg ci yoon ku lekkul nañ la bàyyi. ak koo mën a doon loolu ak koo mun di doon. ak koo mën di doon Thierno Lo ci précision bu am solo boobee nga xam ne def na ko ngir ñu teg loxo ñu jubadi jaawale alalu askan ak seen poche.